noonu ya bañoon am na jaay fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ma njaay di dem moo ñu yem ndax ci kaala dëkk Zara mi ci koñ bi billaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bañ de dafa dox bu réew la day xaañe day dóore e gaa yi bañ rek ci dox doyul bay des léegi nag diñ cee jot na ginnaaw dee def nga lañu war a def lépp dañoo war a wuy ji baay da ngaa war a wuy ji man dama cee tombé rek dama lay wax lu leer su ma demoon tey jii ñu wax ñu bëgg maa seedeloo ci yow damay bañ waaw. ba ko loo ànd ak man loo fay rek. waa déet yow man ñëw naa fekk fi kaa bi mu xaw a critique tuuti kay maanaam police moo la woo nan àndandoo rek ma dooleel la. waaye bu ñëwee nga war maa seede nga ne yow doo am loo wax. léegi parce que yow may defoo fa dara. déedéet léegi may nga lu may wax. xanaa nga li ma la wax. li ma waxoon dem. waaw waaw li ma la wax dem ñu waxtaan ak. waaw wax dëgg waaw loolu maa ko. man maanaam man lii police man mooy suñu. non wuy ma na sa xol sedd leer na ma ne xaw ma engagé la xaw ma pëtaxoo moo la tayle na nga baax na. ko dama def noonu. waaw baax na man dem ba ñëw. moo demoon ci sëriñ bi ñaan utal ma ay ñaan indil ma ko def ay son jooy ba son. bañ ma dee police su ma demee. yaa kii yéen a may xool place bi dégg ngeen. bu ñuy ñëwee su ma ànd ak ñoom ba dem. ñu reste ci moom seen maa ngi moom lii. kenn du la tëj de. sama xel mi commencé naa dal. ba ma yow rek la waroon a defee nag. naaj yi ngeen nañ tàng ba son. mooy ma nii nga ko tàmbalee nag leer continue ko bul wax. yéen nag vraiment da ngeen dalal sama xel nag. police dafa ànd ak jongoma. set civilisé bañ ma dee civilisé te nii ngeen def nii ànd ak man su ma demee lu ma wax rek tàccu leen. Njaay balaa booba yéen laay waxal ay caga ngeen bu ngeen dem di sarme police yi bëgg ku leen tëdde Zara est-ce que du ngeen ñibbi waaye dama leen di wax lu leer déedéet Njaay dafa am loo xam ne rafetul mën na noo dem di meles suku ni mel na jaani ñango yow rek leen mbaay ay na duñu teg seen yitte ñu convoqué ma police ñu bàyyi si lépp ñu bëgg a ànd ak man nga leen ñu bàyyi loo ànd ak man yow waaw dama lay leer loo ànd ak man ñoo la ñu dem léegi xawee ginnaaw dégg nga lu ma wax ne leen waaw dégg nga mbiri police yéen yow nga sa xel daal da ngay dem da ngay ñëwaat. ñu dem kontaan naa yàlla baax na. Njaay man de mënu ma ko ànd ak yow lii ci gannaaw ni man mënu ma ko ànd ak yow lii muy def nii man mënu ma ko ànd ak yow. jiitu ma ko xëppal la ndox mi. non yaay toog yaa may xaar. déedéet yow baax na dimbale ma rek nag ah. yow loolu doon léegi yow xam nga bi damay toj sa bopp bi. Fall. Baba. diglu leen nopp daloot na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na. waa koñ bi kaay leen xool ku ci. Njaay dem na yow demoo Fall yow demoo xoolal yow nekkal nit Fall xanaa ni moom gën na waaye yàlla baax na daa ma ci njëkk daa ma ci xaw ma néew ndox gisuma ko boo demee gën na toog donc ni muus bi xaar xool ma mu ay moom la dégg place bi xool ma maa ngi dem dóorloo ma fayu ma doxloo ma la dara toogal nga sàmmal ma place bi ku may seet na ma xaar baa mu woo ma yëfi nag jàmm ci njëkk baa mu woo yëpp ñu ngi ko teg ci loxo yàlla tam ñii laa dem moo toog nga may fayu de ku ma xaar wax doo ma na maa ngi dem man dama lay wax wax naa ko léegi yaa ngi def ñu daa ma dañuy toj sama bopp
damay toj toppam bi fii léegi léegi ma toj toppam. sama bopp man faalu ma leen laa la wax. xoolal fii laa jox yow kañ nga. yow kañ nga. maa tay xam nga dafa xam caga. yow nanga nag ñoom Ndiaye fi ki jaay bu leen def fii moo ko def ndax moom dof la comme ay dof rek li fekkaat. yow dof. damay toj toppam bi fii maa la gën a réew gën laa def sa ndel bu set bi mel ni nelu ba xam yore ba ma laa def déglu leen nopp daloot na yéen waa koñ bi Ndiaye de egsi na waa koñ bi kaay leen léegi yéen xam ngeen ne Ndiaye nekkul kuy tëdd prison te li fi nekk di sonal seen bopp lu xam ngeen ne kii nekkul kuy tëdd tamit day dugg léegi génn léegi xam nga waga nañ dafa tàng waa maa dee daal bàyyi leen ko dafa soof moom jarul jooy ma ngay jooy waaye saa waa ji dinañ ko def kon naan amoor yow sa làmmañ bi yàlla na nekk làmmañu jàmm kan lañ yow doon ñaanal jàmm ki la def dafa rey wala dafa yool doomu aadama waaw yow mii ragal naa la de nga pus naag sa lii oui kenn xam ko rek ay tagaa ko ci dugal. xamoo sa bopp moytu ma demal war na la sa verre ngeen ko sàmm de sàmm ko ci dëkk bi ñi léegi dañ lay rey daal la tëddee ko ba pare ba ko waaw yu yombe noonu yow sax bi nga ñëwee la Ndiaye commencé am ay problème dafa war a waroon a toog fa nga nekkoon loolu la nag di nga xam nga faa des ay wagg nga ko sekkal xam nga fi def fi def ah jaare ku ngeen àndal yéen jéem a ñëw gi rek mel ni muscade day umaate ku ngeen àndal ñu ma leen bañee ñii yowee nañ feexal suñu xol te xam na Ndiaye day génn léegi def leen opération bi rek côté boobu yëpp ko leen fekk jàpp leen kan ñoom ñoo ay trafiquants lañu aussi ñoom ñooy agressé nit ñi heure wàcc yi noonu d' accord ko leen fa jàpp rek andil leen ok léegi xaaral ma rek la benn problème mu ndaw après maa ngi lay rappelé ok incha allah bonjour ma ngeen def xam nga lan la bu leen ma fontoo yéen ñaar yoroo leen lu dul as cantine bëgg moom waa koñ bi ñaata nit ñoo ñëw fii démb la fi chef de quartier jógee yéen ñaar bokkoo leen loo leen di def yow fëgg jaay ngay jaay aussi doo sol lu baax yow ngay jaay yére solo lu baax yow ngay pose et puis sumil mbaxana mi fii mbaxana benn la fi doon sumil yow yéen yéen a moom nit ñi wala lan nekk ci koñ ba tànqal nit ñi suba ngoon gu dégg ba teg yow nan nga tudd. man Léemu Ndiaye laa tudd. Léemu Ndiaye yow. Ndiaye fëgg jaay. Léemu problème bi nan la dem. problème bi demeewul neen kii man ak moom ñoo jàkkaarloo place man pause daay liggéey di pause seen ongle affaire yooyu man loolu laa liggéey man ak sama rakk ñoo fa nekk mais chaque jour bañ na ko ba balee mbali sax sama côté la koy këpp di ma gaaruwaale lu ne ma ngi koy def léegi sax loolu doyati ko day àll yeneen xale jigéen ñoo xamante ne ay caga lañ pour ñuy ñëw di ma gaaruwaale te loolu du ma ko nangu coow li ci moom mii la jógee gaaruwaale saaga yeeg yooyu laa bëgg mu dakk looloo tax ñu ñëw fi sëñ bi problème bi nan la dem. moom père kii foo ko xoolee xam ne sama borom tànta la man liggéey rek laa xam par sama doole ba may nekk ci koñ ba moom ñëw fa woon ma ko jëm mu doy ni moom sëgg ci benn xale bu ndaw chaque jour mu ne ma sa njaay bi barkelul sa njaay bi dañoo cagatu jox la xaalis est-ce que loolu rafet na benn bis moom ñëw fekk mu jël ginaar bind ci sama tur ak sama tur yaay ak sama tur pap def ci xaatim def ko fa sama tànk bii nen bi ba ñetti fan dañ maa opéré beneen bis mu jël ñetti nen bind ci sama tur doom joo xam dafa gaañ est-ce que loolu jaadu na ak perkaam ak sama tur yaay ak sama tur pap ak sama tur mu xama ko dara beneen bi may romb mu jël wey ay we tam ma ko ci digg ginnaaw su ma la waroon sama digg ginnaaw ay tërkëre ci nekk moo tax ñu attaqué ko histoire man du ma coow de bëriwu ma sax wax. lépp loolu ngeen jotee yéen ñaar. dinaa ko ku bardi. noppi fi man may wax laaj naa la wax na ma pare. noppil xam nga lu ma leen bëgg a xamal yéen ñaar ñëpp da ngeen a xamadi parce que yéen na ngeen di jàkkaarloo commissaire di tudd moowu caga ku ci nekk naan xam nga lu ma leen bëgg a xamal moo fa andi cagay moom mii. soxna si déglu xam nga lu ma leen bëgg a xamal dinaa leen may beneen chance ngeen dem jaay waat yow fëgg jaay ngay jaay yow da ngay pause boo ko leen wërsëg yow boo amoon fulla
ci jigéen doo taxaw fii naan kii bu balee daf ma koy xëpp yow soo baaxoon boo xëyee yaa koy baleel parce que sa góor la yow ñàkk fayda moo tax ngay xuloo ak ay jigéen parce que boo baaxoon tey yaa koy défendre ci marché bi gis nga bis bu ma déggaatee coow waxuma la chef de quartier gi gën a ndaw ci koñ bi su ma waatee téléphone ne ma yéen a ngi yëngal foofu oto laa yàpp mu ñëw andi leen yéen ñaar ñëpp ci kaso bi ngeen di deewee xam nga lu ma leen bëgg a xam mooy acca jógal yow jógal waaye xaw ma ko waaye jógal sama mbaxane bu forox bi nga xam ne man mooy féete kanam ca biti jël jël rombal acca maa ngi xaar ba déggaat fi dara rek xam naa ne Ndiaye moom nekkul kuy tëdd prison. ñoom seen mbir mi sax mooy bëgg a yàgg tamit. yàgg na de xel dal xale bi yàgg na. Allahu akbar Allahu akbar xamoon naa doo fi yàgg. dangaa baax. ñu dem waa Ndiaye de. waa Ndiaye. lépp ñu war nga firi ñu. Ndiaye la de. ñu dem diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na e waa koñ bi kay leen xool ku ci Yaay ñëw salaamaaleykum nga bàyyi ko ñu daal yow kañ nga ëpp waaw yow gañe na. waaw yow gañe na. kon ay ci. fekkee ñëw fi dama seet wala yaa ko noppi. xam naa loolu laajuma la ci histoire bi dara damay laaj ndax kenn seetu ma nit mu kat. waaw kon baax na am nañ añ añ nañ fi añ yaa ko noppi. waaw añ nañ ba pare wala man yaa ko noppi laa. añ nga xamiguma. man nga doon xaar damay jéego sa kaw damay jéego sa kaw Yaay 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 damay toj sa bopp bi damay toj sa bopp bi de damay toj sa naa toj sa bopp naa toj sa bopp bi yow xuloo ma la xale bi man tey sama tension dafa yëngatu bàyyi ma kon ay ci. ah man li xaw ma ko